auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéewal yaatu defar àdduna ak àlaaxira rawatina yéen jàmm ci Daaru Salaam si waaw ñoo ngi leen siyaar baax a baax fu waay mën a nekk rek tey na dañ leen andil tabbat yadaa bun juutal. loolu moom bari na sëriñ si koy wax waaye duñ ko wone tabbat yadaa boo xam ne dañ koo juutal. Daaru Salaam si waaw nag liy fas yéeneem ci doomu aadama yi mooy lépp rek doomu aadama yi jëriñ bi ndax xam-xam moom boo ko jox doomu aadama yi jox ko suuf te kuy julli suba nga jullee ñaar rakkaay fajar yi ñaari alam yi alam nasra ak alam tara dana yombal ay mbir dana dàq am noon lii rek mooy tabbat yadaa bu juutal. day fas yéene dox ci wàllu toj liggéey lu ci gaaw a gaaw la lii moom ku ko def sa liggéey tojut bu yow nga seet sa yaram xam ne da ngaa amee feebar bu ne ci yow wala rab ndax nag lu ci gaaw a gaaw la moom lu ci gaaw a gaaw la maa ngi ko door a joxe tey nag lu ci gaaw a gaaw la ci toj liggéey da koy toj sax dellawaat ko lu ci yéeme la sax moom ci tabbat yadaa bi buñ juutal bi gis nañ ko ni mbaaye danga koy jural ni la wax ni nga koy bindee da ngay def min masadin xablun fii jiidiha xatabi xamalatul wa amraatuhu lahabin saata naaren sayasla wa ma kasaba maalahu anhu ma axna wataba lahabin abi yada tabat mu jeex nga ne rahimi rahmani allahu bismi loolu mooy tabbat yadaa bu nu juutal muy lu yéeme nag ci toj liggéey kii day toj liggéey delloo ko bu la neexee da nga koy boole xasum xay sangoo ko juróom-ñaari fan juróom-ñaar nga koy bind nag lii juróom-ñaari yoon nga koy bind ko min masadin xablun fii jiidaha alxatabi xamalatul wa amratuhu lahabin saata naaran sayasla wa ma kasaba maalahu anhu ma axna wataba lahabin abi yadda tabat rahimi rahmani allahu bismi lii mooy tabbat yadaa bu juutal lu yéeme la boo amoon fàtte bi nag moom beneen affaire la lu yéeme gi nii bu la neexee tamit da nga koy boole mbott mu dee sangoo ko juróom-ñaari nga koy bind boole ko mbott mu dee mbott moo nag doo ko rey yow da ngay fekk mu dee ba pare rek nga jël ko doo ko rey yow da ngay fekk mbott mu dee xam nga ku ko rey nga jël ko nga boole ko moom nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci carton suñu borom de wala ñetti fan ci carton suñu borom de fu mu fekk liggéey bu ne ci yaram lu mu yàgg lu mu métti dana ko liggéey dana ko toj tëkkal ko liggéey de boobu da nga ko gis mu tudd feebar waaye laa ka la liggéeyoon tamit da nga gis mu ne xam ne ba da nga dem ba xam ne kii moo doon liggéeyoon lu yéeme la nag da ngeen ko tasaare nag tabbat yadaa baa ngi noonu mu juutal lu yéeme la nag na ngeen ko tasaare ñëpp jot ndax jamono ji moom ñuy jàmbat sama ma liggéey bari na ñuy jaakaar dem dañu liggéey te bari na te nit ñi léegi toogatuñ dañuy liggéeyante rek lu bon la nag liggéey doomu aadama moom lu bon la képp ku koy def ngir yàqal ko wala nga koy def ngir yàq ay man-manam yaa ngi ci loo xam ne xamoo ko bépp sëriñ bu koy def tamit liggéey nit mu tàggali ko sagoom wala nga liggéey nit yàqal ko addunaam kooku moom sawar a ngay dem moom lu yàlla jégalut sawar rek ngay dem lu doy war lu bon a bon la nit ki doo ko fekk mu ne ci jàmmam nga yàqal ko addunaam ndax ngir nga ndax ay xëccoo wala ay xeex yoo xam yu dara jëru la lu benn sëriñ waru koy def lu bon la daal waaye li koy saafara daal lii bokk na ci moom luy toj liggéey kon ñëw leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéwal yaa defaraat nag àlaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.